abonné leen ci chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin te activer cloche de notification bi ngir lu wàccati bees ngeen di ko mën a jot ca tàng-tàng ba. A'uudu billahi minash shaytaanir rajiim. Bismillah. Alhamdulillah. Wassalaatu wassalaamu ala rasulillah. wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. mbokk yi bàyyi xel chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. ginnaaw ba ñu sante yàlla julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi balu ñépp xaq di baal ñépp, di ñaan yàlla subhaanahu wa ta'ala mu boole ñu baal. di am mbégte di fas yéene àndati ak yéen ci seen waxtaanu waajal màggal. mbokk yi tey li ñu fas yéene waxtaane mooy al amal wal xidma fil muridiya, te mooy liggéey ngir jariñu ak liggéey ngir jariñ mbindeef yi yan wàccuwaay lañu am ci yoonu murid. te su ma nee yan wàccuwaay lañu am ci yoonu murid, mel na ne làmboona wàccuwaay yi ñu am ci lislaam, ndax Sëriñ Tuuba lépp lu mu jàngale rek da koy tibbe ci alquraan ak ci sunna. loolu lu jara bàyyi xel la. mbokk yi, diggante al amal ak al xidma am na sew-sew, am na wuute, am na woroo, moom laay jéem a leeral. mbokk yi, al amal mooy liggéey bi nit kiy liggéey ngir di ci séentoo gañe loo xam ne dina ci mën a faj soxlay boppam, fajal ci ñi mu njaboote seeni soxla. kon liggéey ngir gañe ci dara, ngir am ci benn gain économique, kooku mooy al amal, le travail. bu dee alxidma nag mooy liggéey bi nit kiy liggéey, mën na nekk liggéeyu xel, mën na nekk liggéeyu doole, mën na nekk liggéeyu alal, waaye da koy liggéey ngir jariñ mbindeef yi te du ci séentu gennuk fay goo xam ne day bàyyikoo ci mbindeef yi wala benn intérêt, waaye lam cay séentu rek mooy ngërëmul yàlla ak fayug yàlla subhaanahu wa ta'ala. waaye mbokk yi, ginnaaw xidma ci wàllu alal, muy jariñ mbindeef yi, jariñ jaam ñi ci wàllu alal, bokk na ci li koy yombal nit ki liggéeyi. looloo tax Sëriñ Tuubaa jël liggéey jox ko wàccuwaay wu kawe. moo tax ci yoonu murid dafa am lu ñu tuddee al usus al falsafiya lil amal fil muridiya. maanaam yoonu murid ni muy jàngalee liggéey da koy teg ci ay base philosophique, ma yokk ci sax usus ruuxiya, muy ay base mystique wala spirituelle yoo xam ne ci la koy teg. ndax bu ngeen di xool, Sëriñ Tuubaa suy wax liggéey yombul mu jëfandikoo al amal. ñaare ci njàngalem Sëriñ Tuubaa saa yu indee baatu al amal, li mu cay jublu mooy jaamu yàlla. la koy wan mooy yomb na lool mu lëkkale al ilmu ak al amal, muy demal nga jàngi soog a jëfe. kon dalaa bëgg a wax ne demal nga jàngi ba xam soog a jaamu ji yàlla. comme lu mel ni ki al ilmu wal amalu jawharaani li xayray daarayni yajlubaani. foofu waxu la liggéey de ci sensu travail, waaye ci sensu jaamu yàlla la ci jublu. waaye kon ñaari Sëriñ Tuubaa ci njàngaleem saa yu wax liggéey ci sensu travail, li muy utiliser mooy terme yu mel ne yii may bëgg a tudd, lu mel ne ki tolabul xalaal wala kasbul xalaal wala iltimaasul xalaal. xalaal bu mu koy lëkkaleel mooy wane ne yëkkati na ko nag teg ko ci benn dimension mystique, dimension spirituelle, dimension religieuse bu kawe. ndax ci biir njàngaleem dalay xamal ne jaamu yàlla gi nga bëgg dëgg du mat mukk wala nga man cee jariñoo mukk lu dul ne danga koo booleeg di liggéey ngir mën a dunde lu lew. ñaan gi ngay ñaan yàlla du nangu mukk lu dul ne dafa fekk ngay dunde lu lew.
kon daa dina koy lëkkaleeg jaamu yàlla lëkkale ko ak ñaan dimension spirituelle ba ñëw na mystique ba ñëw na religieuse ba ñëw na. ñu ñëw ci njàngale yi Sëriñ Tuubaa daf ne wa talabul xalaali fardun yantami li kulli muslimin bi gayri wahami nee na sàkku wërsëg wu leew farata la ci bépp jullit te loola amul benn def-defle amul benn werante amul benn sikki sàkka jullit bu nekk ni julli nekkee ci yow farata woor nekk ci yow farata ak yeneen sàkku wërsëg wu leew noonu la nekke farata ci yow ndax bala ngaa jariñoo julli ga wala woor ga wala yeneen jaamu yàlla day fekk nga dunde lu lew kon nag jéem a fàggu lu lew kon itam farata la ndax maa laa yatimmul waajibu illa bihi fa huwa waajib. Sëriñ Tuubaa ne ijtanibu aklal xaraami yaa mala falam yazal anil huda mukabbila nee na yéen ñi ma sañ a digal maa ngi leen di xelal ngeen di moytu lekk lu xaraam ndax lekk lu xaraam day tënk nit ki ba du mën a jaar ci yoonu njub lekk lu xaraam day dox diggante nit ki ak njub day gàllankoor nit ki ba du mën a jub mu ne iltamisul xalaala kulla saa bi aklihi yabdul huda wa toaa nee na kon fu ñu leen fekk rek waxtu wu ne saa su ne dee leen sàkku wërsëg wu lew ndax bu ngeen góorgóorloo bay lekk lu lew ci ngeen di mën a am énergie kàttan gu leen di may ngeen tënku ci njub kàttan gu leen di may ngeen topp ndigali yàlla yi lekk lu lew day yombalal jullit bi mu mën a tënku ci njub day yombalal jullit bi mu mën a topp yàlla jaamu ko. Sëriñ Tuubaa nee na laa tudxilil xaraama fil batni wala maa fiihi subhatun balil xilla wila Sëriñ Tuubaa nee na yow murit bi yow jullit bi ngalawaay bul yaafuus wala kay ñàkk bopp bay jël lu xaraam di ko dugal ci sa biir bul ñàkk bopp mukk itam bay jël lu lënt lu ñuy laam-laamee ndax araam na wala dagan na nga koy dugal ci sa biir kon daal bala ngay dugal dara ci sa biir nanga ko càmbar ba mu leer la ne lii lu lew la nga soog koy dugal ci sa biir mu ne fakul xalaalan in aradta an tuti allaha war rasula ya hadal muti kon yow mi bëgg a topp yàlla bëgg a topp yonente bi sallallahu alayhi wa sallam te bëgg a jariñoo ci topp yàlla gi nga koy topp bëgg a jariñoo ci topp yonente bi nga koy topp ngalawaay na nga jiital lekk lu lew kon loo mën a julli loo mën a woor loo mën a jaamu yàlla te boole ci lekk lu xaraam jaamu yàlla gu du la jariñ dara moo tax Sëriñ Tuubaa gën koo leeral ne laa yanfau l ilmu wala al ibaada bil akli lil xaraami inda saada nee na boroom xam-xam yépp d'accord nañ ci ne nit ki lu xam-xamam bari te muy lekk lu xaraam waaye xam-xam ba du ko jariñ dara nit ki itam lu mu farlu ci jaamu yàlla te mu boole ci lekk lu xaraam jaamu yàlla ga du ko jariñ dara mu ne man bil xaraami abadallaha fala yakunu illa naadiman munsafila man bil xaraami abadallaha fala yakunu illa naadiman munsafila waaw nee na képp koo xam ne dafa boole jaamu yàlla ak lekk lu xaraam kooku du masa kawe fu mu toll day am ay nattu yoo xam ne da koy jural réccu fu mu toll itam ay maasam ñoo koy féete kaw muy gën a suufe rek nit ki lu mu bari jaamu yàlla nay naafila guddi yépp te boole ci di lekk lu xaraam fu mu toll ay nattu yu koy jural réccu lay jànkonteel ak di gën a suufe nag mbokk yi kon liggéey lu am solo la ndax lan dalay may li ñu tuddee al i'timaadu ala zaat waaw day tax itam nga am indépendance économique tax itam nga am autonomie financière kon liggéey day tax nga am loo mën a faje say soxla ba doo wéeru ci ma sàmba doo wéeru ci ma demba
Sëriñ Tuubaa itam mas na cee joxe misaal mu am solo te mooy jamono ji muy naal jumaa ji ci Tuubaa, ndax jumaa ji ci Tuubaa naalub Sëriñ Tuubaa la woon, projet la woon. dadi nag yàlla dafa dogal njaboot gi mottali ko, ku mel ne ñoom cheikh Mouhamadul Moustapha ak cheikh Mouhamadul Fadil ba ci ak cheikh Abdul Ahad ak yeneen njaboot yi, waaye naalub Sëriñ Tuubaa la woon. jamono yim koy naal dafa sasoon taalibe yi ay barkeelu, ñu dajale barkeelu yi muy nekk ay cotisation. biñ ko jébbalee nag moom sëriñ bi rotal na fa njàngale mu am solo. da leen a wax ne barkeelu yii ma leen sas dey jubluwuma ci dajale alal, waaye li ma ci jublu rek mooy jàngal leen ne su ngeen bennoo am jomi nangoo liggéey di sàkku wërsëg wu lew, soxla su ngeen am di ngeen ko mën a fajal seen bopp te du ngeen dem ci ma sàmba wala ma demba di sàkku ndimbal. ba tey Sëriñ Tuubaa ci bëgg gi mu bëgg ñépp liggéey dafa dàq mboolem lay yi nga xam ne ñenn ñi mën nañ koy laytoo ngir bañ a liggéey. looloo tax mu indi ak jubbanti, maanaam correction wala critique ci déggin woo xam ne ñenn ñi dañ koy am ci benn ci ñaari baat yi nga xam ne dina leer ci kanam incha allahu rabbi. waaye daal léeg-léeg day nekk déggin woo xam ne mën nay lalu ci njuumte wala muy lalu ci ñàkk xam, maanaam mal compréhension. ñaari baat yi benn bi mooy at tawakkul te moo di wakkiilu ci yàlla wala bàyyee sa mbir yépp yàlla. bu ñaareel bi moo di az-zuhdu te moo di dëddu àdduna. am na ñoo xam ne dañuy toog duñ nangoo liggéeyee dara, duñ nangoo yëngu ci benn secteur d'activité, duñ nangoo bay, duñ nangoo sàmm, duñu napp, duñu yëngu ci njaay wala métier wala ñuy jàngale. soo leen laajee ñu ne dañoo wakkiilu ci yàlla, dañoo bàyyee seen mbir yépp yàlla, ndax yàlla mooy maye, yàlla mooy xañe te yàlla noppi na ci lépp. kenn ku ne li nga war a am nga liggéey nga ñàkk a liggéey faawu nga am ko. kenn ku ne li nga war a ñàkk nga liggéey nga ñàkk a liggéey danga koy ñàkk rek. am na ñoo xam ne lii mooy seen position par rapport ak liggéey. am ñeneen ñoo xam ne dañuy toog duñu nangoo liggéey, soo leen laajee ñu ne dañoo dëddu àdduna, ndax jamono yegg na ci yàqute foo xam ne képp kuy jaxasoog nit ñi wala ngay yëngoondoo ak ñoom, bokk ak ñoom ay secteur d'activité, dañ lay yóbbaale ci yàqute rek. ba tax nag ñu toog duñ def dara di taqoog jàkka yeeg jumaa yi rek, nekk ci jàkka yi wala jumaa yi dëkkee julle ay ràkka yu tëw a dakk, wala ñu yor seeni kurus tocc di wird ay dog yu amul àpp, wala ñu ubbi seeni kaamil di jàng rek tëw bàyyi, boole ceeg nag dépendant, waaw wéeru ci ñeneen ñooñu yor leen di leen dimbale ci lu ñuy faje seeni soxla. defe naa wax nañ ne ci jamono yonente bi sallallahu alayhi wa sallam am na ko daan def, di nekk ci jàkka ji rek di jullee ka tudd yàlla ka jàng alquran. bi ñu demee ba ay mbiram jaaxal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, sang bu tedd bi da koo laaj ne ko waaw yow kan moo la yor? mu ne ko sama benn frère, sama mag wala sama rak. mu ne ko kooku la yor de moo la gën, maanaam moo la ëppale tuyaaba. waaw kooku la yor moo la ëppale tuyaaba. mel na ne njàngale moomu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam rotal moom la Sëriñ Tuubaa feddali, moo tax mu laabire ñu ci déggin woo xam ne ñenn ñi dañ koy déggee wakkiilu wala ñu koy déggee dëddu te mu lalu ci njuumte. Sëriñ Tuubaa jubbanti wala mu corriger njuumte loolu. moo tax mu ne fa tarku kasbin liddia tawakkuli maa iltifaatin fi'lu umrin in jala. nee na ki nga xam ne day toog du nangoo liggéeyee dara du nangoo yëngu ci dara, soo ko laajee mu ne yàllaay maye yàllaay xañe, kon dama koy bàyyee samay mbir ba noppi nag di wéeru ci ñeneen, nekk ko dépendant, ñeneen ñooñu di ko yor ak di ko dimbale ci lu mu faje ay soxlaam. Sëriñ Tuubaa nee na kii def loolu day booy lim ñi yeewu, ñi intelligent, ñi am xel bu ko ca boole, ndax li muy def ak yeewute lalu ko ak nite itam fekkewu ko.
mu ne waalam bi anna al kasba laa yunaafi tawakkulan laa taku dha itlaafi. Sëriñ Tuubaa nee na nit ki mën na yëngu de di liggéey te du yàq ci wakkiiloom dara. kon nag yow mi liir mindi mi wala ñu di la ko liiral di la ko firil nga di ko dégg li ma lay digal de mooy demal nga liggéeyi te lépp loo am ci liggéey ba nga di ko dugal ci soxlay farata te bañ di ko yàq. mu ne xasbuka min tawakkulin an laa tara mujriya rizqika siwa rabbil wara. Sëriñ Tuubaa nee na doy na rek ci wakiilu bu liggéey jotee nga dem liggéeyi waaye bul gis ne nag sa wërsëg mi ngi aju ci liggéey bi waaye gëmal ne sa wërsëg mi ngi ci loxoy yàlla. waaye bul gëm ne ma sàmba lay jox wala ma sàmba lay xañ wala ma demba lay jox wala ma demba lay xañ. mu ne fa zahiran takassab imtithaala wa baatinan istaslam ittikaala. nee na ci zahir muy liy feeñ li nit ñiy gis li bët di mën a tege bu yëngu jotee daal demal nga yëngu ji ngir topp ndigalul yàlla ndax yàlla sabablu la santaane. yàlla manoon na kenn ku ne mu lay duyal say poos ba mu fees ak xaalis wala kenn ku ne mu dugg sa kër wàcceel la fa saakoy ceeb bidon yi diwlin saakoy suukar saakoy kafe saakoy dugub saakoy gerte mën na ko du dara ci moom waaye nag doxalewul noonu. lim ñu sant mooy nañu liggéey. kon nag bu liggéey jotee nañ liggéey ci zahir rek ngir lan ngir jëfe ndigalul yàlla loolu waaye ci baatin nag muy suñu biir xol nañu bàyyee lépp suñ mbir yépp yàlla. loolu mooy wakkiilu. waaw mooy kon ci say cër demal ngay yëngu di sabablu di liggéey waaye ci sa xol nag na nga bàyyee sa lépp yàlla gëm ne moo lay jox moo lay xañ. loolu mooy wakkiilu. kon loolu itam njàngale mu amati solo la. Sëriñ Tuubaa ginnaaw bi mu indee leeral yu am solo yooyu ci wàllu at tawakkul te moo di wakkiilu ci yàlla dafa indiwaat yeneen leeral yu am solo ci wàllu az-zuhdu te mooy dëddu àdduna. dafa wax ne xaqiqatu zuhdi bi qawli man naqad tarkuka qasdaha bi qalbin lis-samad. nee na dëggi dëddu àdduna mooy sa xol bi nga bañ cee bëgg àdduna te bëgg ci yàlla. kon loo dëddu àdduna rek na nga liggéeyi na nga fàggu wërsëg wu lew waaye bu la alal jiital bu la koom-koomu àdduna jiital les biens mondains waaye sa xol bi moom bul ci bëgg lenn lu dul yàlla. mu ne laa tafraxan bi sababil mawjuudi minha wala taxzan ala al mafquudi. nee na itam bul jiital alali àdduna bam lay taxa bég ba am goo am alalu àdduna di la taxa bég wala mu lay taxa kontaan. ñàkk goo ko ñàkk itam di tax ngay jàq wala ngay tiit wala saw fit di dem. waaw kon bul jiital àdduna ba tax nga gañe alal ju bari wala som bu bari ba tax ngay beew wala nga ñàkk alal sa boutique ba lakk na wala sa oto ba réer na wala sàcc nañ la som bu baree bari saw fit di dem wala ngay jaaxle. bul def loolu mukk kon daal Sëriñ Tuubaa li mu soññee jëme ko ci taalibe yi jëme ko ci jullit ñépp mooy nañu fonk liggéey nañu fonk di wut wërsëg wu lew ndax mooy tax ba suñu jaamu yàlla nangu ko mooy tax ba li ñuy ñaan yàlla may ñu ko mooy tax ba suñuy soxla ñu koy fajal suñu bopp te duñu wéeru ci kenn mooy tax ba suñu bennoo di mën a réaliser projet yi diine ji soxla ba suñuy noon duñ ñu mën a gàllankoor ci lenn kon loola itam nañ ko gën a bàyyi xel. mbokk yi dañuy taxawandi fii di ñaax ñépp ñu abonné wu ci chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin
di bàyyi xel waxtaan yi di commenter ak deeme ndax fi la njëriñ yay gën yaatoo jàngeen jëf wassalaam